Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد خلق من نور وهو من نور mbokki jullit yi mbokk góor diine yi ginnaaw bañ leen nuyoo ziar leen seen mbokkum taalibe Serigne Maodo Gueye bu Ndiébène Bataar moo leen di nuyu ci seen Hamalma TV jàppandal gi sëñ Souleymane Niang donc ñu ngi jéggalu semaine bi pour jotal leen li ñu waroon a waxtaane te yàlla dogalu ko ndax nekkoon ci yeneen yitte ñu nekk ci réew moo xamante ni it ñaan ci baax na lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo bàyyeeg ñaan daf ñoo bàyyeeg rafet njort ok daf ñoo bàyyeeg muñ daf ñoo bàyyeeg yu bare ñaan googu nag nañ ko def ci suñu réew mi yal na yàlla def fi jàmm ak salaam avènement bii ñu jub muy tabaski bur yàlla subhanahu wa taala defal ñu ci lu kawe suñu njort li ci ëpp sax ci tabaski gi lañ koy wax ndax yàllaa ngi dogal ni fii Sénégal ni ñuy def tabaski néew na pays booy dem fekk ñu doxalee ko noona ndax fii ngay gis Sénégal koo xamante ni mi ngi 40 000 francs man cee am xar mu jigéen wala mu am ci aw bëy waaye mu complexe ko rey ren di ngeen baal ma dina ko jaral lebi ci dolli ci dina ko jaral jënd ci mboteem 60 000 francs boo xamante ni ñeenti weer la am wala juróom matul tabaski waaw li ñu wax mooy juróom benn weer yu tegal waaw wala ba at waaw ñii wax nañu at waaye juróom benn weer yu tegal it lu wér la kon xar bu amul juróom benn weer ak lu tegal jëm juróom ñaari weer matul tabaski léegi nag nga teg fële charia di bàyyi xel nit ñi ba dem rey mbote moo xamante ni amul sax juróomi weer mbokk yi nañu bàyyi waat xel bu baax a baax lan moo waral tabaski ak ñan la war ak ñan la wér ñu bàyyi ko xel beneen bi mooy yow mi amul xar mu góor waaw comme ñaar yooyu ñu la wax 6 mois et quelques yi ni 1 an 6 mois et quelques naa la wér na soo ko amulee nag nga wut xar mu jigéen boo ko amul nga wut bëy soo ko amul bëy wu góor boo ko amul nga wut bëy wu jigéen boo ko amul nag moo la yóbbu ba ci gileem ak nag nga xam yàlla ak programme waaye topp complexe nee naa nag Sénégal léegi jigéen ña xale yi ñooy rey tabaski daanaka li waral loolu mooy da ngay gis koo xamante ni def naa la man de soxna si laa wutalagul xar waaw am na ku ma ko laaj ni ma ko yor ñaari soxna nag ndax day rey ñaari xar ma ne ko yow jëmmu nit ki benn la war sa soxna benn ko war sa beneen soxna benn ko war sa doom bi majeur benn ko war sa yaay benn ko war sa baay benn ko war bu fekkente ni am nañu ko buñ ko amul wàcc na leen waaw kay xam nga sànq wax naa ki mu wér ci moom ak ki mu war ci moom nit dara mën na koo bañ a war waaye bu ko defee mu wér xale bi majeuragul bu ko neexee mu woor bu ko neexee mu bañ a woor bu ko neexee mu aj bu ko neexee mu bañ a aj bu ko neexee mu rey tabaski bu ko neexee mu bañ a rey tabaski waaye bu majeur ñëwee nag ok dafay war ci yow ba warul woon ci yow waaye boo ko defee mu wér ok kon donc ñu bàyyi xel bu baax a baax ni yow mii borom kër
say soxna nga rendi yéene waale waa kër gi yëpp ku ci amul wàcc na la soxna si biir kër gi su ko manee da koo war bu ko manee laa wax de toujours bu ko manee lay wax sa doom bi ne ci biir kër gi majeur ajuwul ci am soxna ak bañ a am soxna da nga am na ñoo xam yaakaar nañu fekk takkuñu soxna waruñoo rendi te boo takkul soxna te man ko da ngaa war a rendi jaamu yàlla la waaw su boobaa ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax voilà ajuñu ko ci am soxna rek déedéet ba nga majeure rek la war gi nag ñëwaat nag ci boo ko manee waaye boo ko mënul wàcc na la nee naa toujours au Sénégal ki xàmme toujours mi ngi am tabaski même bu amulee lu mu jëndee parce que da koy aj rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tëree menn xarma rendi ko pour boppam tëraat beneen ba rendi ko pour képp ko bokk ci xeetam te amul yow mi nga xamante ne amuloo nag nga duggaale foofa voilà ñu ni lépp ki nga xamante ne dafay fayeeku la 5 tabaski di la 20 mu ni pullo sa xar mi kat bëgg naa ko lebal ma ko la 5 lay fayeeku ma jox la parce que leb bi dafa am ci lu mu aju waaw wala dafa am kuy ñëw indaaleel ko xaalis woo ko ni ko maa ngi lay indil sa xaalis waaye baal ma indaaleel la ko exemple laa lay jox en Italie man ka jour tabaski lañ wala bu ñëwee suba tabaski ba ma ne am ku la jox foofu xar bu ma ñëwee jox ko ba léegi waaye amuloo ko yaakaaruloo ko fenn waaye wàcc na la jërul ngay lebe yi di indi sa bopp bor wàcc na la bu jour tabaski ba boo ko amee baax na boo ko amul ba ci suba ga ba ci ginnaaw suba ga ñetti fan jeex na voilà yooyu nag ñu war koo bàyyi xel beneen bi mooy kenn du njëkk rendi sa imam imam da am na fu sew foo xamante ni manis na koo njëkk a rendi mooy imam bi nga xamante ni kat dañoo julli ba pare ndeke mu amul tabaski laa wax de mu wax mbooloo yi ni leen yàlla dogal nag awma tabaski joxe naa ndigal ngeen dem rendi ji ok nit ña rendi ji xam nga foofu mi ngi noonu diggante bu ko fi tabaski jiitoo bu ko fi tabaski dabee yow njëkk nga koo rendi muy benn ñaareel mooy bu amul ba ci suba ga ginnaaw suba ga yow muy amul woon nga njëkk koo am rendi ba léegi dugg na foofu voilà beneen bi bari nañu koy wax mooy ndax tabaski borom rek moo ko war a rey rendi ngeen may baal toujours waa borom moo njëkk a taxaw pour war koo mën a rendi su mënul kay mu joxe ndigal bu joxe ndigal la joxe na ndigal waaye nag waaw kay na joxe ndigal ñu rendil ko mu joxe na ndigal rendil lañ ko wala ka ca Italie lu sew la mu yéene rek mooy moom bu tabaski jotee muy dem leen ci bàyyi diw mu jox leen xar ñu dem ñu jox la xar nga indi soxna si diw de fi yabaloon xar maa ngi noonu moom wàcc naa yéene gaag lépp dugg na bu ren di jotee nit ñi ñëw wala frère bi wala mu ne ko kaay leen génnee seen tabaski papa bi jox ñu rendi xam nga kooku ndigal nga dem na bu yàgg parce que dafa am ndigal ci lu mu aju dafa am fu mu aju bokkut ak force dafa war a woo téléphone daal ni nañ ma rendil déedéet su ko defee baax na bu ko deful baax na waaye yow mi nekk ci biir kër gi nag yor sam xar di waajal pour ñëw ren ñëw fekk ñu rendil la ko fuqaaw yi nee nañ amuloo tabaski de waaw yow yaa ngi waaj pour bëgg ñëw rendil sa bopp nit ñi doxale ginnaaw ñëw rendi ko waaw mooy ñiy wër ñëw rek tekki rendi te yow yëguloo sax yaa ngi doon bëgg daas sa paaka wala di waajal sa bopp nañ bàyyi xel yooyu de nañu bàyyi xel yooyu bu baax a baax a baax bàyyi xel ni borom kër bi taxaw fas yéene rendi xaram bu ko jiitu ci xaram waaw koy wala na la jox ndigal bu ko jiitu ci xaram wala na la jox ndigal voilà yooyu yu sew sewaan la yoo xamante ni nit ñi duñ koy seetaan rek muy jàll waaw sama waajur moo ci mas a jàngal lu rëy waaw waxtaan bi dana wër àdduna waaw génn la def rek ñëw fekk ñu rendi xar ñu rendil ko mu ni man aw ma tabaski mu jaaxaloon ma lool nag ñu ko kay naa mu ni aw ma tabaski waaw donc dañ koy bàyyi xel
waaw nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax léegi nag ki moom tabaskeem fas yéenee rendi ñu ngi leen di bàyyiloo xel ni fukki fan yii ñu nekk dagg ci say wee baaxu ci wattu ci baaxu ci képp ku yéenee rendi tabaski rek dagg ci say wee baaxu ci dagg ci sa karaw baaxu ci nañ ko bàyyi xel. am nañ benn question góora dafa wax ni dafa julliwul tisbaar tàkkusaan timis geewe tisbaar tàkkusaan timis geewe bi mu yeewoo fajar nag bi fajar jotee nag ñu salaatu mu dégg jàkka ji taxawal mu ni ndax dafay julli suba gi ba pare doogaa fay yi ñële ndax mi ngi ci waxtu suba gi déedéet waaw da ngay dem julli ji tisbaar julli tàkkusaan julli timis julli geewe ok soogaa nag julli suba gi teew waaw ñu bàyyi xel ni waxtu julli yi feeg matul bis waaw julli gi teew gi day dàqu waaw julli gi teew gi day dàqu bu doon da ngaa toog nag bisub lëmmu julli wulee ko ba ca suba ga ngay julli su boobaa nag julli gi teew ngay njëkke doogaa fay yële waaw kay nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax kéet nee na dafa julliwul Ousmane Ndiaye nee na dafa julli tisbaar waaye dafa julli tàkkusaan dëkk julliwul tisbaar tàkkusaan nag la julli waaye ba mu toogee ba mu jàgg ba géeri bëgg a jot daal timis astaghfirullah bi timis ci dugg si rek noonu la ni xaaral ma jàpp ji waajal timis ji fàttaliku ni moom ndekete julli na tàkkusaan kat mais julliwul tisbaar beneen problème dabaat ko mu ni parce que dafa bëgg timis ci bañ ko ndax muxtaarum timis dafa gàtt mu jàpp pay rek dégg ñee noddu mu ni kon na julli timis na muxtaar mi dafa gàtt bu ko jullee pay nag dem fayi ji tisbaar ja déedéet tisbaar ak takkusaan dañoo tof seen mu ko ci bëgg a mën a wax mook timis ak géewee yam waaw dafa war seen julli gi taftale gi ñu war taftale dafa war dina am fuñ la ko mayee waaw kay waaye comme yàlla dogal na yow yaa ngi ci waxtu wi parce que li mu wax mooy timis jotagul ba mu ko fàttali ko jàppul dem julli tisbaar bamtuwaat tàkkusaan bi da ngay bamtuwaat tàkkusaan bi seen ñaar dañoo taf bu fekkoonte ni nag da ngaa dem ba julli waxtu yëpp julli ba mu yàgg rek nga dem ba guddi jot nga fàttali ko ni yow kat ndekete julli wuloo woon tisbaar te julli nga tàkkusaan bi sa géeyo kon moom benn waxtu bi rek ngay fay parce que waxtu wa génn nga waxtu wa ñu bàyyi xel lu baax a baax a baax tisbaar ak tàkkusaan seen toftale ni mu waree ak timis ak géewe nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax donc ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax te ñaanaat ci réew mi yàlla def ci jàmm waaw waaye ñu bàyyi xelaat bu baax a baax a baax ci feetu tabaski bii lu ci waay man defal lu ci waay mënul teggeeku na la ci fànn yëpp nag laay wax lu ci waay man defal lu ci waay mënul teggeeku na la ci fànn yëpp nag dañu jëm ci jamono bu naqadee daqadi mu laaj ñu organiser suñu jamono ñu naxante ak jamono laata subu daara fay na laa wa daaw naxante ak jamono nag war nañ koo bàyyi xel ci fànn yu bare ci fànn yu bare yàq dafa xewi xuloo dafa xewi saaga dafa xewi te léegi nag Sénégal ndeysaan yàllaa ngi dogal ni dégg naa benn mbokk bu ko wax mu ni li gën a gaawee maye xaalis fii au Sénégal tey boo ko bëggee rek am ko wuutal sa ordinateur ñemel fen rek allahu akbar nee na ñemel sosol nit rek ak fenal nit nee na def ko rek waaw rawatina nga dugg ci homme politicien yi ñu lay xasloo gor di la saagaloo gor waaw léegi nag ñëpp rek ñuy wéy ci loolu kaay taxaw yekkal ma lu mel ne xamee diw mii rek dinaa la fay nangam ñoom ñu dem ba jëfur di ko wax dégg naa Tange ku ñuy wax Tange wax lu demee noonu dégg naa ku ñuy wax ki daan nekk TFM wax lu demee noonu Birima
mais yooyu nag fu ñu jëm ci réew mu toll noonu ñu ni fen dafay yëngal aras yow ñu lay fay ngay wër di fen jën bal ma kàddu gi ñaar ña xaw ma ñett ña bañu ne buur daal nañu ko sosal ñu ni waaw ñoom ñëpp ñu wax ni buur dafa gaana wala buur dafa nàngam riir ma di jóg ba tund ak dëkk ba jëpp ba ñoom ñu ko waxoon sax ñoom ñu jàpp ni est-ce que loolu dafa am li ma bëgg a wax foofu mooy léegi nit ñi léegi dañoo ñemee fen ngeen baal ma kàddu gi ba léegi fen yu bare yu dafay nuru sax dëgg faf waaw sosalaate yu bare di nuru dëgg sax faf mais ban réew lañ jëm suñu demee bay def lu ñaaw di ko fesal di wax lu ñaaw di ko fesal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boobaa nag yàlla nag teg ñu natt yoo xamante ne dina dem ba jox ñu ay feebar yoo xamante ne suñuy maam xamuñu ko woon ay musiba yoo xamante ni mais te foofu lañ réew mi toll foofu la réew mi tell yàlla na yàlla sàmmal ñu suñu ay pas-pas yàlla dott ñu ci diine yi lislaam wéru mat seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jéggalooti gëyee gi kon yàlla na yàlla suturaal ñu wéru mati waxanaa bihi rahmaanu koy daal di wina wan naza bi asamin xabati shari bi ahmad bil mahmud bil xatmi birida wa bil mustafa al mutaha bil hudal badri allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim